bu ko defee kon nag jàkk rôle bi mooy d'abord li muy liggéey ci nit def ci jikko yu baax def ci teey ci moom def dal ci moom parce que itam xanaa ko am gan di ko recevoir ci sa kër sax di nga jéem defaraat lu ne jéem a wane façon bu ne pour gan gi bañ fee gis naka su dul noonu ah yow nag nga jëm ci néegu yàlla ni yaay ganam xanaa au moins surtout mooy sa borom am na façon boo war a ñëwee am na façon boo war a defee parce que it li muy nekk sa borom warulaa jéppi ca dignité ba ca personnalité ba façon ba nga ko defee ah moo tax même ci wàllu googu la ñu fexe ba waxuñu shuruut c'est très important waxuñu shuruut mais wadaiful imaama la ñu wax jiite fonction bi lan la war a servir ñu ne bu jëkk bi mooy ñu yëg ni ñi ngay jiite jéppiwuñ la jéppiwuñ la nga def nag ba jéppiwuñ la yaa ko xam waaye la ngay def ba ñu jéppi la it yaa ko xam waaye ku bañ maa fiy jiite ku bëgg maa fiy jiite amatul sens la plupart ñi nga xam ni ñi xam seen bopp biir bu dul lu leen cas de force majeure mënoo fexe ba ñu jiite léeg-léeg bu ñu ko nangoo rek dafa am luy tax mais du ñu sawar ci di jiite raison yu bari moo tax dinañ ci ñëw ba ca des itam yonent bi wax ko ci benn xadiis nee na ñett seen julli du paase seen bopp foofu lay yem malaaka du ko jël si ñu ne ko kan mu ni surga léegi loolu nga ko firé parce que bu jëkkoon jaam bu daw sangam la wax al abdul abiq waaye léegi amatul léegi surga bu daw njaaci géem te tegu ko ci teguwaay nee na te fekk mu def yiw ca moom nee na koo ko julleem du paase boppam malaa ko du ko jël si ñu ne ko ak ban mu ni jigéen bu tàngal xolu jëkkëram te jëkkëram defu ko lu ni toll kooku it fekk jëkkëram pardonné wu ko julli ga mu julli ca waxtu woowa kenn du ko yéegi ci boppam lay yem ñu ne ko ak ban mu ni ilimaan bu dem forcer nit ñi pour jiite leen moom itam julli ga du paase boppam pour wax la lu nekk rek nañ ko teg ci teguwaay pour que mu servir la mu war a servir ba ca des itam mooy nee na di jiite fu mu la wóore ne ñi ngay jiite ñépp ñoo la ëpp la lépp xanaa ci wàllu cër wàllu xam-xam wàllu sellete bu dul ngànt bu jóge ca ñoom ñu ni duñu jiite te yaa fa sës bu dul loolu rekk bul xëccoo jiite gi parce que la nga cay am ci bakkaar mooy ëpp ba ca des mooy buuxante jiite lislaam nanguwu ko moo tax ñu ni bu ñu buuxantee jiite ba waxtu wi ñu waroon kàbbar manqué 1 minute wala 2 rek ñoom ñépp ay am bàkkaar daan naa am parce que waa kër yonent bi dañu rusante kenn ku ne bu ñu leen nee doxal nga ne diw dem kenn ne diw dem léeg-léeg daan nañ ko defante ba faf temps bi bëgg a dem moo tax ñu ciy bàyyi lu xel bu fekkee ni nag li gën a tax nga def ko dafa am ñu ragal nit bu ñu xasee ba dugg ci nit bu ñu leen waxee yu mel noonu rek dañuy xaw affolé danañ ca dem ba faf li ñoo jàng sax dafa jaxasoo wala ñu def ay sahu yu dul jeex ñu mel noonu nag bu fekkee ni loolu moo leen jàpp ñoom ñu gàntal may nañu leen ko waaw ba ca des moo di
est-ce que ilimaan war naa nekk en même temps noddukatu boppam? moo tax yonent bi nii li ñu gënal mooy jàkk bu ne na am noddukatu boppam bu bokkul ak ilimaan. mais ci biir loolu beneen farata ñëw mooy ndax ilimaan ay xaar noddukat wala noddukat ay xaar ilimaan. ok ñaar du farata heure julli bu jotee même bu noddukat ñëwal rek ñu li xam ngeen julli. bu ñaareel ba mooy heure bi jot nga ne damay xaar mbooloo mi ñëw. mbooloo mi ngi commencé ci ñaar ci lislaam bu ñaari nit dugg see ci jàkka ji rek war nga kàbbar. moo tax ñaar yi benn du ci farata xaar sa noddukat du farata mais xaar mbooloo mi mu ñëw it du farata. moo taxoon gis nga yonent bi ci xam gu mu xam mu daan wax allahumma arshid al aimma waghfir lil muaddinin. ok yàlla ñi dem jël responsabilité ni ñooy jiite nit ñi julli yàlla na nga leen tette ba ñu bañ a juum wala ñu bañ a sërëx ndax responsabilité bi ñu yor nag tuutiwul. parce que nekk ilimaan mooy garantir nit ñi ni li ngeen julli maa koy yóbbu ci yàlla. bu fekkul yàlla agréé la nag nit ñi mën nañ la accepter nga jiite leen te yàlla du la agréé tax lay tax mu agréé la sa digganteeg moom la xam na. mu ko kon nag na nga ma may ci sa mbaax yal na nga tette ñiy jiite ba du ñu sànke du ñu sërëx du ñu juumloo nit ñi waaye it yal na nga jéggal noddukat yi parce que àq yu bari mu ngi ci noddukat waaye xam nga yonent bi sax daan na ko wax ci jamonoom surtout ci koor mujj na di wax nit ñi ni leen bu leen compter di ci noddu Bilaal parce que bët yi dafa lëndëm léegi du gis waxtu bi léeg-léeg mu noddu ci waxtu bu ngeen defee ni fajar jot na fekk fajar des na mu lor leen ci Bilaal. yooyu yëpp pour wax la l'islam am na détail yu nga xam ni du ko xeeb ba ca des wax naa leen ko lu taxoon yonent bi di gën préféré pour silmaxa di jiite di nodd mu ni Bilaal di nodd fajar timis ak gee tisbaar ak takkusaan Abdullahi ibn Ummi Maktum di ko nodd lu tax parce que boo nekkee ci kaw minaara bi da ngay tiim këru nit ñi te mën nga séen loo warul woon a séen pour sutura nag moo tax mun ñaan silmaxa bi di nodd bëccëg ndax moom du gis Bilaal mii gis moom di nodd guddi ndax dana fekk mu lëndëm ndax sutura wax la lislaam wax dëgg yàlla lu jekk ak lu sell ak lu jaar yoon fa la yem seulement une façon bi ñu koy interpréter bi ñu koy joxe le problème bi nekk waaw ba ca des itam mooy bëgg nañu ci ilimaan mooy bu ko neex baat tax a julli jiite bu ko sañsee tax di jiite bu ko ay parti pris tax muy jiite buy jiite la ko def muxlisan moom ci boppam muxlisan lillahi azza wa jal mu wóor ko ni sellal rek ak nemm ci yiw ak mbaax moo tax muy jiite mais bu dul loolu mu jéggale ba ca desit ñaan nañ ko balaa kàbbar na xool sàppe si parce que yàlla itam dafa bëgg lu jekk mais julli gu ñuy julli yëpp ñëpp éparpillé ñi tax yàlla nanguwul boobu dafa bëgg ñu organiser ko parce que ni nga militaires yi ñooy recevoir seen chef
kenn ku ne ñu di la contrôler di seet sa tànk ni nga tege tànk bi ni ngay saluer ni ngay def sa baaraam même ak fan la affaire bi war a ñëw est-ce que dafa war a def nii wala dafa war a def nii wala nii yépp ñu di la ko def loolu te pourtant yooyu ngay defal buur bi moom la ñu dajale ci julli gi ke benn yoon la koy def ni yow ñun la ñaar yépp nga yëkkatil yàlla ni ko allahu akbar yow nga nekk fee la ñu lay yuuxulu kaddu fetal kartagu nga ni rat waaw te yàlla mi binde buur baak état baak nit ña nga ni doo ko defal bu toll noonu amul sens ñi miin di ñëw incliné wu ci seen kanamu kilifa def nii yàlla ne la ruko waaw bu dee ci indu yeeg yooyu nga xam ne dañuy sujjóot yàlla ne la sujjóotal waaw donc façon révérence yëpp yàlla jox la ko ci biir julli gi nga def ko waaye nag benn bi mooy la ngay wax ca biir sa digganteeg moom moo ko intéressé waaw jeex na waaw bu ko defee itam ba ca des moo di bëgg nañu ci limaan surtout takbiratul ihram te mooy kàbbaru armal na ko ñëpp dégg yeneen kàbbar yi ci des sax nañu ko dégg mais kàbbaru armal bi nañ ko dégg ca kaw mais bañ koy wax booba dafa fekk ay rajo amul woon léegi comme rajo am na foo kàbbar yi ñëpp dégg ko l'essentiel mooy nañu yëg ni yaa ngi wax moo tax ñuy demander maamum yi topp ci gannaaw ilimaan gannaaw kàbbaru armal ba bu ñuy kàbbar ca kaw parce que mën na jaxase nit waaw bi ci des moo di ci wut ngëneel mais du farata mooy mu yéene jiite gi mais du ci farata mais pour mu am ngëneel rek moo tax ñu ne ko mu dugal niyya bi pour seedeel ko yàlla pour mu am ngëneel waaye doonul dara ci julli gi waaw ba ca des itam mooy jàng bi bu mu yéex ba noppi saar yu gudd ba am ñu loru ci biir nit ñi ndax am tawat ñu mënula taxaw lu yàgg moo tax saar yu gudd ak diibal boo yoree mbooloo te xamoo ku ca wér ak ku ca wérul waru la waaye baral bu ëppit ba mu mel ni salaatan ka naqri diig comme ni ko yonent bi waxoon dara doo ca taxaw day mu di nit ñi dañuy bàkkle lépp kooku it boobu baaxul dañu bëgg lu nekk rek ñu def ko bu correct nit ñi nekk à l'aise yow it nga nekk à l'aise yàlla mi lay déglu it parce que téléphone sax boo ci wax rëtëtëtët mun la waaw waxal ndànk li nga wax dégguma ko téléphone rek mais yàlla it xanaa booy wax ak moom di nga waxee ak moom wax bu teey mu déglu la nga wax ko wax bu teey parce que du la tontu yàlla du tontu parce que li nga koy wax du waxtaan doléance la du waxtaan doléance la da lay déglu nga wax doléance yi mu noté léegi nag après mooy seet léeg-léeg it nga di ko wax fekk moom ci boppam newu fa répondeur baa fa ne oui répondeur baa fa ne donc da nga fay bàyyi message ba bu dikkee seet bu dee da la tontu xam na fa muy jaar et voilà donc ni àdduna bi tëddee rek noonu la yàlla tërale bu gën a même complexe seulement sunu àdduna am nu mu demee mais boo demoon ca foofa ba xool na muy doxe xam ni kooku rek ko organisé waaw dara du désordonné malaaka yi kenn ku ne ñaata malaaka des milliards bokk service te kenn du xatal sa morom alayha malaikatun safara la wax mais fépp xilaadun lu may firi xilaadun xam nga am ñu bëri ñu naan ñu tal xilaadun mooy malaaka yu maîtriser la ñuy def
loolu lay firi shidaadun ñu bari rigueur la yaasuuna allaha ma amarahum ku leen jaral ok ku leen jaral ñu violer ordre yi leen yàlla jox gisuñu ko wa yafaaluuna ma yumaroon te instruction bu ñu leen jox ñu exécuter ko à la lettre et puis c'est tout fa la sérieux yam et voilà ñooñu ngeen amal affaire wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ay ci bokk dañu wax ni am na ñu bëgg a jël werd xanaa ñu tàllal bokk ñu jox leen ko bu ñu paree ñu jàng rek li ñoo jàng ñu yeewante mu ngee guddi baal leen ma de waaw ñi bëgg a jël werd bi ñu tàllal seen loxo yeesal seen yéene pour jël tariqa Sayyid Cheikh Ahmed Tijani ok bismillah صلاة على النبي إن شاء الله. أجل إن شاء الله.